la boo xamante ne murit yëpp ko bokk waaye lislaam yëpp ko bokk. li may tëjee itam mooy ñu xam ne woote bi si nga xam sa du bëgg na ñëpp dégg xam ne woote bi Touba lañ ko wootee bu kenn bëgg lu yomb rek yaakaar ne naan fii ma nekk dinaa ko fi defee loolu buñ koy wax ki am ngant dem ba sës rek te ngant li diggante ak suñu borom ñoo koy xam moom mooy toog fa mu toog di ko teewloo foofu. soxna bi jaxate nag lay ñaanal bu baax a baax li nga bëgg yàlla bu gën a xam foofu li ngay mbëbët yàlla bu gën a xam foofu yàlla nga si tase tawfeex Sëñ Tuubaa amiin. ngeen xam ne liggéey Sëñ Tuubaa yàllaa koy dimbalee nit mu def ko waaye yombul te njar li ci nekk tey ak ëllëg mënis koo xiyaas te muy tey ak ëllëg nag ndax liggéey Sëñ Tuubaa am njariñ màgg na mag goo xam ne gii dégg naa ci mag ku baax mu wax ne sëriñ bi àgg na ci ne bu mënoon a def boppam bi yaari ji mu de jenn ji topp morom ma di ko liggéeyal dana ko def ndax xam liggéeyal ko li muy jariñ. Sëñ Tuubaa moo fi nekk. maa ngi lay ñaan nga def leen ñu doon ñoo xam ne dañuy am diine ju mat sëkk maanaam ngëm yàlla gu mat sëkk tënku ci ponk lislaam yi te lépp lu ñuy jëf ñu di ko rafetal maanaam di ko jëf te yàlla rek tax maa ngi lay ñaan nga defal leen ko ubbi ko ci biir ak biti te def leen ñu doon ñoo xam ne seen lépp dañ koy jébbal seen borom waxaat ko ne ko maa ngi lay ñaan yow suñu borom képp koo xam ne liggéeyal na ma wala mu ziyaare ma nga defal ko mucc àdduna ak àllaaxira te jéggal ko mboolem